يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبعد الفند. mbokk yi ñëw nañ fii ci kuréel gi nga xamante ni mooy Mouride Laye Khidma di kuréel goo xamante ne ni day liggéey Seexul Xadim ñu taxaw ak jëwriñ yi fas yéene leen laaj tolluwaayu liggéey bi waaye organisation bi ak liggéeyu daayira bi kañ lañ ko dala def nuñ koy defee loolu lañ fas yéene ànd ak jëwriñ yi bu soobee suñu borom. ñun nag ñooy daayira bi nga xam ne ñooy waa Mouride Laye Khidma comme ni ñu ko laajee ci organisation bi ñu ngi ciy amal liggéey bu am solo ndax bépp ndigal boo xam ne bawoo na ci xalifa général kullu murid di Cheikh Mouhamadoul Mountakha dinañ ci def suñu kéem kattan ba lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ci ñu mën a matale lépp même bu fekkee lépp ñu jéem li ñu man organisation bi nag ni muy demee comme ni mu daan demee la ci bés yi weesu ndax journée xasida bi du benn am na yu bari yu fi jaar niñ ko daan defee rek noonu lañ ko daan defee xëy na ren nag dolli nañ ci ay loo xam ne bëgg nañ mu gën a jëm kanam buñ gisee waañ wi gis ngeen ni mu yanjee nii taal nañ juróom-ñetti mbana yoo xam ne ay ceebu jën jaga la doon buñ paree incha allah fas yéene nañ koo séddale mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ci journée xasida bi defar nañ café aussi ak meew ak yeneen defar nañ ndox ak yeneen i xéewal yoo xam ne préparé nañ ko lépp rek ngir bëgg bis bi jag jàppale ci sëriñ bi nga xam ne moo ko woote mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha